maa ngi ñoom ma wal leen bañ mokk danaa leen def ci mbuus def leen ci saako dem ba ca Sonko ma siyaaree ko. ñoom ñii di tëtalu ñëpp. seen coalition bi. mais coalition bi attaqué la assemblée nationale yow ñu war a yëg ca kaw nga ba leen mag bu ci Sonko génnee laax de ëf mbiib gi rek bàyyi noonu man ma suqi leen laa wax de wal leen dege def leen ci mbuus raam ba ci Sonko ma siyaaree ko coalition bi ni ko gone yi doon tëtaloo ngi nii xajuma ci ñoom. sama benn live laa leen dóor benn 5 minutes assemblée nga xam ne day gaaw doo xam looy wax laa leen dóor ñii bëgg a rey seen bopp. waaw mais kon coono ñu bind assemblée ne nañ la kii ak nañ la. assemblée Almalik député la man député laa dama ne la ñoom dañoo xamul dara. xam nga yow kaara nag. assemblée yow xam nga Diomaye musta doon député. xamul dara luy dox assemblée Diomaye musta doon maire musta doon conseil municipal musta doon dara. xamut doolu xamut ci yooyu dara. Mimi Touré musta doon conseil municipal musta doon maire doonte 1993 la doon politique ak léegi taxut mu nekk maire taxut mu nekk député taxut mu nekk dara xamul dara ci yëf yi. député bi diggante bu gàtt la ko doon gedd dem ñu dàq ko. Abdourahmane Diouf ma ca topp musta doon maire musta doon